asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokk yi noo ngi sant sunu borom tabaraka wa taala di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla mu defal nu jàmm ak tawfiq defal leen ko defal ko mboolem jullit. waaw ci laaju mbokk moom yi di wax ni fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski ak fukki fan yi mujj ci weeru koor ana yéen ñoo ci gën. waaw tontu lu gàtt la nag loo xam ni boroom xam-xam yi tontu nañ ci tontu gu mate lool, waaye nag lu jiitu loolu ma lay indil tontu boobu insha allah nu def ak leeral gu gàtt ci loolu ci ñaari yi nga wax. waaw fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski day yonent bi sallallahu alayhi wa sallama seede na ni moom mooy fan yi gën ci fani àdduna yépp. ñaax na lool ñu jëf ci jëf ju baax. fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski borom bi tabaraka wa taala waat na ci, te yàlla ku màgg la, du waat mukk ci lu màggut, lu mu waat lu nekk lu màgg la. fi yàlla waatee ci fukki fan yii mooy fa mu waxee wal fajri wa layaalin ashr. kon yàlla waat na ci fukki fan yi nu toll muy fukki fani tabaski di fan yu màgg lool. ci fukki fani tabaski nag dafa am ay jaamu yàlla yu baree bari yu ci daje yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la. julli mi ngi ci biir fukki fan yi nu toll. woor mu ngi ci fukki fan yi nu toll, ndax xam ngeen di ngeen julli. woor ci boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daka daan baril ci fukki fan yi nu toll, kon woorang ci. sarax mu ngi ci fukki fan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ci saraxe lu baree bari. naka noonu aj mi ngi ci biir fukki fan yi nu toll, aj màkka nga xam ne kon jaamu yàlla yu baree bari dajaloo na ci te du daje ci yeneen i fan yu dul fan yi nu toll. ci fukki fan yi nu toll aj màkka mi ngi ci. fukki fan yi nu toll borom bi tabaraka wa taala dana ci jéggale ci bàkkaar yu baree bari. dana ci goreel ay jaam sawara, maanaam nit ñu waroon a tabbi sawara borom bi dana leen ci goreel sawara. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne wax na xadis bi ci bésub arafa. fukki fan yi bu doon bésub arafa dong la doyoon na sëkk ci màgg ak ci kawe lool. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na amul benn bés bu ëpp li sun borom di goreel jaamam ñi ci sawara lu ëpp ci fan wii nga xam ni mooy bésub arafa. maanaam bésub arafa li sun borom di goreel jaam ci sawara amul benn fan bu toll noonu li ko sun borom di goreel sawara ci fani at mi yépp. bésub arafa bii nga xam ne ci fukki fan yi nu toll ci la toll, sun borom tabaraka wa taala dana jege jaam ñi ñépp, dana wàcc ba tiim leen, maanaam yërmande sun borom dana wàcc ba tiim leen. su ko defee nag malaaka yi ni waaw ñii lu ñu bëgg. sun borom tabaraka wa taala wax ni yéen malaaka yi na ngeen seede ni jéggal naa mboolem ñu taxaw fii yépp muy bésub arafa. kon ay fan la yu màgg lool. léegi nag ñu ñëw ci fukki fan yi nga xam ni moo mujj ci koor. fukki fan la yu màgg yoo xam ni su masaana ñëw yonent bi alayhi salaatu wassalaam da daan jàjjuwaat, daan takkuwaat ba dëgër, yokk ak jaamu yàllaam. guddi yépp daka daan jóg di ko julli, di jaamu sunu borom ak jéggalu, di jàng alquranul karim lu baree bari. waaye nag di saraxe lu baree bari. nga gis ne kon ay fan la yoo xam ni saa yu masaana ñëw yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan yokk ak jaamu yàllaam, daan góorgóorlu, daan ñaax saxaaba yi ñu yokk seenu jaamu yàlla ci fan yi. nga gis tey fukki fan yi njëkk ci tabaski sun borom tabaraka wa taala indi na ci benn fan boo xam ni fan bi moo gën ci fan yi àdduna, muy yawmu arafa. yawmu arafa benn bés la ci fukki fan yi nga xam ni moo gën ci fan yi àdduna yépp. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na li ci sun borom di goreel ci jaam du ko goreel ci yeneen yi fan.
mooy fukki fani tabaski. nu dem ci fukki fan yi mujj ci koor mu amaat ci benn guddi goo xam ni guddi googu moo gën junniy weer ci bu ko nit ki góorgóorloo jaamu ci sunu borom tabaraka wa taala. ñu delluwaat ci arafa sunu borom wax na ni jéggal na ña fa taxaw. am na bés yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni Bilaal waxal mbooloo mi ñi nekk ci arafa yépp sunu borom jéggal na leen. Bilaal wax ko mbooloo mi. ci la Umar ibn al-Khattab waxee ni ko yonent bi ndax lii ñun rekk a ko moom. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko yéen a ko moom ak mboolem ku mës a ñëwaat ci arafa ba keroog àddunay tukki sunu borom da lay jéggal sa bàkkaar. kon ñu ñëwaat ci laylatul qadr ci fukki fan yi mujj ci koor yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni képp ku ko taxawee ci gëm yàlla ak ci sàkku tuyaaba mboolem say bàkkaar yàlla dana la ko jéggal. gis nga kon ni ñu duggalante ñoom. ñu demaat alquranul karim nga xam ni mooy ngën ji kaddu di téere bi gën ci àdduna di jëmmi sunu borom tabaraka wa taala bi ko sunu borom di wàccee mi ngi ko wàccee ci guddik laylatul qadr fukki fan yi mujj ci koor. kon nga gis ni màgg gi mu màgg tax sunu borom wàccee ko ci. waaye encore bi sunu borom tabaraka wa taala di tëj alquranul karim maanaam di ko tëj mi ngi ko tëj ci bésub arafa kon ci fukki fan yi njëkk ci tabaski encore gis nga ko maanaam alquranul karim bi ko sunu borom di tëj mi ngi ko tëjee ci fukki fan yi maanaam ci fukki fan yi njëkk ci tabaski di bésub arafa. ndax bi yàlla di wax al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diinan ba mu koy wax de Omar ibn al-Khattab daf ne man de xam naa bés bi aaya ji wàcc nee na xam naa place bi mu wàcc xam naa naka la wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na mooy bésub arafa tombeek ajjuma fekk ñun ñëpp a ngi taxaw ànd ak yonent bi ci bésub arafa. kon alquran mi ngi wàcc ci guddik laylatul qadr bokk ci fukki fan yi mujj ci koor waaye mi ngi jeex ci bésub arafa bokk ci fukki fan yi njëkk ci tabaski. kon muy ñaari fukk yoo xam ni dañuy duggalante lu bari ci ay ngëneel. kon benn bu ci nekk am na ngëneel gu rëy lool yiw gu rëy lool. léegi nag ñu dem ci li nga xam ni moo gën ñu dem ci ban moo ci gën ci ñoom ñaar. dafa am boroom xam-xam bu mag boo xam ni ñu ngi koy wax Ibnu Baaz boroom xam-xam la yàlla na ko sunu borom tabaraka wa taala yërëm daf ni leen fan yi mujj ci koor mooy guddi yi gën ci mboolem guddi yi àdduna waaye nag fan yi njëkk ci tabaski mooy bëccëg yi gën ci bëccëg yi àdduna yépp ndax nee na bële ci la laylatul qadr nekk bii ci la yawmu arafa nekk. Ibnu Baaz loolu la wax yal na ko yàlla yërëm. waaye nag Ibnu Taymiya yal na ko yàlla yërëm moom it boroom xam-xam la biñ ko laajee def ni fan yi nga xam ni ñoo njëkk ci weeru tabaski nee na afdalu min ayaami al-ashr min ramadan wa layaali al-ashr al-awaaxir min ramadan afdalu min layaali ashri dhil hijja. nee na fan yi njëkk ci tabaski ci ay bëccëg moo gën guddi yi mujj ci koor waaye nag guddi yi mujj ci koor moo gën bëccëg yi njëkk sax ci tabaski. gis nga ko kon bëccëg yi ñoo gën ci bëccëg yi àdduna yépp ci mboolem fani at mi yépp bëccëg yi ñoo ci gën muy fukki fan yi njëkk tabaski waaye nag guddi yi mujj ci koor mooy guddi yi gën ci mboolem guddi yi am ci àdduna bi yépp. gis nga ko noonu la ko sunu borom tabaraka wa taala dogalee saa bu masaana jot bu ci nekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan góorgóorlu yokk ak jaamu yàllaam di ñaax saxaaba yi ñu góorgóorlu ci lool. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fukki fan yi njëkk ci tabaski nee na day amul benn jëf ma min ayaamin al amalu saalixu fihinna ahabu ila allah min hadihi al ayaami al ashr. nee na amul benn jëf ju baax ju ne jëf ci ay fan lu gënal sunu borom tabaraka wa taala ñu jëf ko ci jëf yi ci fan yi nu toll muy fukki fan yi tabaski. maanaam fukki fan yi tabaski nga jëf ci lu baax moo gënal sunu borom nga jëf ko ci yeneen jëf ci fan bu mu mën a doon ak jëf ju nu mu mën a toll. saxaaba yi laaj ko ni ko
waaw yonent bi walal jihaadu fi sabilillah même jihaad ci yoonu yàlla sax nga def ko ci fukki fan yi moo gën nga def ko ci yeneen fan. yonent bi ni leen illa rajulun xaraja bi nafsihi wa maalihi fa lam yarji min dalika bi shay. mu ni xanaa nga jihaad ci yoonu yàlla ci yeneen fan fekk ba nga génn nga jihaad ngir yàlla dellu si woo sa alal dellu si wut dara ci yow dellu si waatul lépp jeex na ci yoonu suñu borom nee na jëf jooju day jëf talut ne moom. waaye lu dul loolu jëf ci fan yi moo gënal sunu borom tabaraka wa taala jeneen jëf joo jëf ci yeneen i fan. baax na loolu nekk ci fan yi nu toll di ko woor soo manee, boo mënut lépp nga fexe ba woor bésub arafa gi. yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci ay wax yu rëy, nee na ki ko woor day njorto ne sunu borom dana ko jéggal bàkkaar yi at mi nga xam ni weesu na ko ak bàkkaar yi at mi nga xam ni moom la ñu dëgmal. kon di fan yu màgg lool. lu waay mën ci dimbale sa mbokkum jullit ci fan yi na nga ko def. lu waay mën ci jàng alquranul karim it na nga ko def. lu waay mën di fàttali sa mbokkum jullit ci lu baax na nga ko def. lu waay mën ci dox mbokk na ko def. maanaam jëf ju baax ci fan yi nu tollut ni dara ci àdduna nga jëf ko ci yeneen i fan. maanaam li ma wax jëf ko ci yeneen fan am na yiw lool, waaye fan yi nu toll nag moo gën a bari yiw lool ci wàllu jàng alquran, dimbali sa mbokkum jullit boo ko tanee, fàttali sa mbokkum jullit, bari looy jàng alquran, di woor soo ko mënee. soo ko mënul nga woor fan bi nga xam ne mooy juróom-ñeenteel ba di fanu yawmu arafa. kon loolu mooy li nga xam ne moom moo ci am ci ñaari fukk yi. yàlla na sunu borom tabaraka wa taala yombalal ñu ak góorgóorlu ci. yàlla na sunu borom tabaraka wa taala nangul ñu mboolem jëf ju baax ju nu ci jëf, waaye njuum te yut ci amit yàlla na ko sunu borom jéggal. yàlla defal nu jàmm ci àdduna, defal ñu ko yawmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.